alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. asalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi dellu siwaat nañu ci yóbbalub màggal. tey nag ñoo ngi waxtaan ci ndakaaru ak la ca xew ak duggam ci gaal gi ak li ci xew ba ca île bi nekkoon ci Conakry. sëriñ bi nettali na ko ci jasaawu sakurul atuuf di wax ne shuruun fi dikri baadi ma manna allahu taala fi xaybatil mubaraka fi sinni taxarrubi wa iya samaniya ijajin illa xalilan. sëriñ bi di ci wax ne maa ngi dugg ci nettali ci lenn lu bokk ci li ma yàlla baaxe ci sama tukki bi ma tukki woon muy fàddu gi ma fàddu woon ca tukki tumurankem bu tedd boobee ca at ya nga xam ne moom la defoon ca tukki ba muy juróom-ñetti at yu manqué tuuti. mu ne baabul awwal fii ma jara fi safinati al ula waqaali fi sannatil ula. baabul awal fi ma jara fi sannatil ula. mu ne waqaali fi laylatil jumaati fi ndakaaru allati ibtadatu fi ma la ufaariqu ila al jannati allati wa'ida al muttaquun min anfa'il askar. nee na li ma njëkk gaar ca at mu njëkk ma ca juróom-ñetti at yooya, at ma ca njëkk am na lu ma gaar ci guddik àjjuma fa ndakaaru gi nga xam ne falaa tàmbalee xidma bi nga xam ne du ma tàqaloo kook moom ba may dem aljana ja nga xam ne yàlla dig na ko ña nga xam ne ñooy way teet ya ci ngëneeli sikar. mu ne li ko jëkk a gaar mooy annal amira daani min addaari allati kuntu uridu almabita fiha lil istiraati wa adxalani fi baytin la yudxiluuna fii man araado la u raaxa. sëriñ bi mooy nettali ci xalimaam. nee na bi ma yegsee ndakaaru ñu dalal ma cib néeg ma façon faa yéene noppalu coonob saxaar gi jóge ndar ak itam eggale fa samay awraad ak samay naafila. nee na kilifa tubaab ga fa nekk daf ko woo daa di may dugal ci néeg boo xam ne kuñ bëgg ci yow ab nooflaay duñ la fa dugal. fa daxaltu fi ina isin wa muslimun mutawakkilan ala man qaala illa man zulim wa ana fi tilka laylati almubarakati mazlum asamani llahu taala bi qadri asamati saati min kulli zalum. sëriñ bi nee na néeg boobee ñu ma dugaloon kuñ bëgg ci yow ab nooflaay duñ la fa dugal. ma dugg ci néeg ba muy néeg bu lëndëm ma wàkkilu ci yàlla mi nga xam ne nee na inna laa laa yuhibbul jahra bi suu'i min al qawli illa man zulim joojale moo tax lay wax ja ku dul kañu tooñ.
te nee na man keroog guddi googee bañ ma dugal ci néeg bu xat boobee dañ ma tooñ waaye nag yàlla musal na ma bi xadri asamati saati i min kulli zalum waaye nag yàlla moom musal na ko nee na ci dayob màggam gi ak jëmmam ji képp koo xam ne ab tooñaa kon nga nee na wa tafiqtu usalli ala nabi al mustafa al muxtaar sala wa sallama alayhi bi ali wa sahbi al astar man kafaani bi i wa bi asaabi il abraar alayhimu ridwanuhu makaida jami ashiraar nee na ma nekk fa di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xam ne ci moom ak i saabaam la ma yàlla fegale lépp luy pexem nit ñu bon waatlu suratayni almubarakayni almaaniatayni min annaari wal aari wa uma zahrawaani albaqara wa ali imran Sëñ Tuubaa nee na keroog sama naafila maa nga fa jàng baqara ba mu jeex ma teg ca ali imran ba mu jeex man kafataani sabil isaani wa axrajataani min salikal baytil muslimi al mutanajjisil xabii bi fadli man kaana lii fi kulli ma liya yubiix ne na ca darajey barkeb ñaari saar yooyee ñoo ma fegal borom di jërlu ya ñoo ma génne ca néeg bu lëndëm boobee néeg bu sababu bu bon boobee ci ngëneelal ki nga xam ne nekkal na ma ci lépp loo xam ne lu dagan la ci man mu ne nag ca loola laa waxee xasida bii nga xam ne moom lay bëgg a wax xasida gi mooy ida dakartu zalika almabita wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anni al maahi inna imtida al mustafa maa salaat sala alayhi man abani bisilaat lii xaada ma farra ilay innaasu min al munaabi in tafal xannaasu madu nabiyi al mustafa rabai yaquudu lii ma shiitu min mubaa'i yaquudu lii ma ridaai ma urid wa xad kafaani kulla shaytaanin marid madu nabiyi xaada lii ma lam yakun li aadin qat wali jaada bikun man sannani xayra xadimi almustafa sala alayhi man adaau wastafa fa xarra uzannu ma allayini falyastais bi rabbina almuini qad qultu baytan wa huwa xayru shaahidi wa laysa man sami'aka almushaahidi qanitu billahi an alarbaabi wa bi muhammadin an alasbaabi alayhi afdalu salati wassalam wal ali wa sabil مساسئ الظلام مد النبي خاد لي ما لم يرى شكلي وفي دارين شكلي لا يرى للمصطفى وجدت عند المسبدي أبكار مد المخجلات السبدي وجاء للمختار إن سبدي أبكار فيض المخجلات المسبدي مدته عند الذي لم يعبدي مكابدا والمد كف كبدي مدحته عند الذي لم يسجدي وجاد لي بمنيتي واسجدي مدحته عند الذي لم يعبدي وساق لي نصرة قوم عبدوا نصرني بآل بدر الفئام ولجنابي لا يوجه اللئام صلى عليه من كفاني كل من رام الممارسة في كل زمن عليه تسليما عفيس قد دفع من أما دوري بسوء فاندفع عليه تسليما الذي له الأمور من قد كفاني الوسير والأمير كالأمير عليه تسليم الذي لي قاد ما سرني بلا أسن فانقاد عليه تسليم كريم سلبا لي بركات والعدال غلبا sëriñ bi mooy nettali ci làmmiñam ca xat-xat yooye ñu ko dugaloon ca néeg bu tilim boobe ñu ko dugaloon néeg bu xat bu lëndëm booba ñu ko dugaloon nee na moom sax bu fàttalikoo
panaanam ma ca néegam booba ak kookee ko fa dugaloon ak saxloo gam ko fa saxloo woon na ko fa ràpp tëj nee na sama xel day wëlbatiku ci uti gànnaay xeex ak ñoom waaye nag yonent bi moo ko dàkku ne ko déet yow sa mbir nekkul ci xeex boo demee ca biir xasida googu ndax boo ko firee mu gudd ba ëpp te kon dana guddal waxtaan wi wax na ca ne man zanna nii xayra xadimil Mustafa salla alayhi man adaau wastafa fa qarra u zannu ma allaini fal yastais bi rabbina al muini qad qultu baytan wa xayru shaa'idi wa laysa man samia kal mushaa'idi ganitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi sëriñ bi wax na ci biir xasida googu nee na man sëriñ Tuuba ku yaakaar ne man dama doon lenn lu dul jëwriñu yonent bi ji koy liggéeyal yow sa njortu nax na la te iblis wor na la sëriñ bi ku ko jorte leneen lu dul jëwriñ ju liggéeyal yonent bi sa njortu nax na la te iblis yi tamit wor na la soo yeboo nag nga daal di muslu ci iblis te boo koy muslu nga muslu ko ci sa borom mi borom dimbal mu ne te man sax wax naa bayit woo xam ne man na maa seere te doy na ma seere ndax ka fekke niroowul ak ka dégg bayit wa mooy lan ganitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi nee na yàlla doy na ma mooy doyloo yàlla walif may am beneen borom bu moom sabab ak jokkukaay itam utuma ko ci kenn ku dul ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi ñeenti bayit yooyu moom laa ci firi ma dugg ci wisar wi ndax ci lay gën a leere ci way déglu yi mu jeexale nag bayit wa ci alayhi taslima karimin salaba lii barakatin wal ida li xalaba daal di ci teg ne allahumma ya xaribu ya mujibu salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana wa ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi kama akhrajtani min bayti dhalika al amiri ya man la samawati wal ard wal aradi wa ma fi inna wa jami'ul umur mu daal ne yow mi nga xam ne yaay borom bu jege bi yaay wuyu ku la woo jullil te sëlmal te barkeel ca sunu sang ba sunu kilifa ga Muhammad ak ñoñam ak i saabaam ni nga ma génnee ci néegab tubaab boobu nga xam ne néeg bu tëq néeg bu tilim néeg bu xat néeg bu lëndëm ni nga ma génnee ci néeg boobu maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi ak ñoñam ak i saabaam yow mi nga xam ne yaa moom asamaan yaa moom suuf yaa moom la ca asamaan ak li ci suuf te yaa moom mboole mbir yi mu ne waj al azal kitaaba nag ahaba ilayka min kulli ma ullifa qabla u fii baabi i walayi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka mu daal di ko ciy tegal nag ne ko sama téere bii nag ma bind mu iza zakartu zalikal mabita nanga ko def mu doon mbind moo xam ne moo la gënal lépp luñ mas a bind mu jiitu ko te muy wax ci côté ci bunt bi muy waxee xam nga sëriñ bi ay waxam bu ko te waxee ñeneen ñi ndax bunt bi muy waxee ku ci mas a waxee ay waxam na gën a nekk jumu nangu ca jooja bunt bi muy waxee nag waxul ci alxuraan waxul ci hadiis waxul ci fiqh jàngalewul sharia ndax bunt xam-xam ay bunt la moo tax mu ne nanga ko def muy wax joo xam ne moom nga gën a nangu ci mbooleem bayit yoo xam ne nit mas na koo wax te muy ci bunta waxin wii
wax jooja daal di jeex. mu ne wa buayda ma xarajtu min zalika al bayti al mawsuuf bi fadli man jaadali bi jamci asal kitaabi inda ahli suuf daxaltu fi safinatin saxiratin yatawassalu ahluha biha ila safinati al kubra. nee na ba ñu ma génnee ca néeg boobee nga xam ne wax naa leen na mu mel, nee na dañ maa dugal ci gaal gu looco muy gaal gu ndaw. gaal googee dañ ko daan jële ci tefes gi muy jàllale nit ñi ba ca gaal gu mag gaa mag a mag ca biir géej nga xam ne ab réyaayam tax na mënta egsi ba ci tefes gi ndax ñu bañ dënn ba laal suuf. nee na ñu dugal ma ci gaal gu ndaw ga moo ay bagaasam jëm ak moom ca gaal gu mag ga nga xam ne moo ko war a yóbbu nag ca tukkim ba. waaye sëriñ bi nee na wa abalillahu tabaraka wa taala fi dalika alyawmi tawakkulan alayhi taala wa sabran hatta wasaltu ma amatai ila safinatin ulya wa kalimatullahi tabaraka wa taala hiya al ulya. sëriñ bi nee na ma dugg ca gaal gu ndaw googee ak mboolem samay bagaas, yàlla may ma nag wàkkirlu gu mat sëkk ak muñ gu mat sëkk. gaal ga ñu di ko joow ma ànd ak sama yóbbal bi ma yóbbuloo ba egg ca gaal gu kowe ga nga xam ne ab bato bu ne yëng la ca biir ndox ma, waaye nag la muy kowe kowe baatu yàlla mooy li gën a kowe. léegi nag sëriñ bi tàmbalee nettali ba mu eggee ca gaal ga naka lañ ko teroo. mu daal di wax ne hatta wasaltu ma amatai ila safinatin ulya wa kalimatullahi tabaraka wa taala iyal ulya talaqatni ahluha bil wujuhi suud li kawni qulubi muttaribatan li aybati ali badrin al usud alayhim abadan ridaman bi im dammaral ida ata taaba kasirun mimman taqaaba aba wa ada walam altafit ilayhim muuxinan bi anna ma'i rabbi wa huwa taala rabbi wa xilli wa ibbi. sëriñ bi nee na ba ma ne yulub ca gaal gu mag googa dama fekk ña fa nekk ñëpp seen kanam yaa ngi lëndëm këriis, ñu ànd xol yoo xam ne xol yuñ firfiri lañu. lan moo tax seen xol yi di firfiri? ba muy dugg ca gaal ga yàlla dafa wuññi kiiraay gaa yi gis alu badrin. nee na ba loola amee nag man geesuuma leen, man daal lam altafit ilayhim muuxinan bi anna ma'i rabbi wa taala rabbi wa xilli wa ibbi. geesuuma leen, yéguma ne ñi ngi may mere, yéguma ne ñi ngi may yëjji, ndax booba xam naa ne maag yàlla ànd te yàlla mooy sama yàlla mooma moom. nee na ba loola amee nag ma daal di wëlbatiku jublu ci sama boroom, daal di wax genn xasida googee nag maa ngi ko jële ci aaya bi yàlla bi muy wax ne wa ufawidu amriya ilallahi inna laa basirun bil ibad. nee na ba ma bindee xasida googa nag wa abali fi a ijabatan asimatan wa saqarali baadu adaihi wal baadu abad. nee na xasida googee ba ma ko bindee muy xasida guma tënk ci wa ufawidu amriya ilallahi inna laa basirun bil ibad, am na ca gaal ga ñu yàlla tàggat ñu mel ni ay taalibe ci man, am nañu alak. xasida ga nag moom itam gudd na lool, mi ngi nii.
widaadi li rabbi man taala anil adad wa hamdi la u iskaana li wasu madad ilallahi qad fawwattu amri muwahidan khadiman liman li ramma billahi ma fasad فرحت بأن الله باق وساق لي جميع المنى والبيع في الله ما كسب وقاني الأسى باق كريم وكان لي بإكرام المغني عن اللخو والأوت وقاني سوى رضوان باق مكرم وكليتي حق ولقاد ما أوت ضيافته تكفي جنابي العدا معا وقد رم لي قلبي وقد رم لي الجسد إذا ما مدت المنتقى فالرسول قلا وليلان من أبدى العداوات والأسد ملوك سماني لي أنيلت قلوب بموت الذي ما أم مسواي إشرت رضيت عن المختار وساب كل بهم قد تولى كل من أم إسورت يقيني سعاب المجتبى كل حاسد كما قد كفاني في عدا من رست إذا ما مدت المصطفى جرى لي قنا ولي خاد برضوان ما القلب قد قصد لينقادت الآمال فضلا ومنة كفاني لسي ينمي له الآل والولد إذا ما مدت المصطفى كف كل ما يجر إلي الدر واليوم قد سعد لربي شكوري بعد أمني ما رضا على خير ذكر للسماوات قد سعد لربي شكوري بالكتاب الذي كفى أسن قائدا لما دعاني للفظ قد boo seetloo xasida googu mu dale ko ci li rabbi widaadi li rabbi ak li nga xam ne moom la ci wax ne moom la ko ci yàlla defal muy waqaani al asa baaxin karimun wa kaana lii bi ikraami il muxni ani laxwi wal awat ak waqaani siwa ridwaani baaxin mukarramun aw mukarrimun la ci neex wa kulliyati aqun wali xaadama awat ak diyaafatu utak fi janaabil idaama an ak waxat rammali qalbi waxat rammalil jasad te sax def na ci man isa mamadatul muntaqa farrasul qila wali laana man abdal ida adawaati wal asad te sax muluku samaani li unilat qulubu bi mawti lasi ma amma maswaaya isharat loolu lépp nag yàlla daf ko may ko yaqiini si abul mujtaba kulla hasidin kama xat kafaani fi idallahi man rasat may ma isa ma madatul mustafa jarra lil qina wali qaada bil ridwani ma qalbu qad qasat may ma liyen qaadatil amalu fadlan wa minnatan te kafaani la si yen mii la ul ahlu wal walad te may na ma isa ma madatul mustafa kaffa kullama yajurru ilayya durra wal yawma qad sa'id kon kay waay li rabbi shukuri ba'da amli ma arrida ala xayri dikrin li samawati qad sa'at maanaam may yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy wax ne yàlla defal na ko ci yoonu géej gi te may yi yëpp mi ngi ko may biñ ko jëlee rek dugal ko ci gaal gu ndaw gi yóbbu ko ca gaal gu mag ga loolu ñu ko ci may mu lim ko lépp genn gi dong genn ak may gi dong ko ci yàlla may nga war nga koo sant ba abadal abidina moo tax ñuy wax naan sëriñ bi bindul cant gi kay bind na cant gi moom laka shukuri inda duyuri yaasal xusuri bila jalai laka shukuri inda duyuri yaasal xusuri bila jalai laka shukuri inda duyuri yaasal xusuri bila jalai bu Tuubaa doon tas kon du wax yaasal xusuur yi bilaa jalaay Tuubaa du dëkk buy tas laka sukuur yi inda duyur yi yaasal xusuur yi bilaa jalaay moo lay joxoñ ne kon cant gi yàlla la ko jagleel fa kër ya waxoon naa leen ne laka shukru wa ridwaanu minni wa shaa'idi raqibun atidun fil jasirati ma yomba laka shukru wa ridwanu minni wa shaa'idi
laka shukru wa ridwanu minni wa saidi raqibun atidun fil jasirati Mayombe. xam nga Sëñ Tuubaa sant na yàlla fa Mayombe moom képp kenn fekku ko foofu comme ba muy ñaan kenn ne ko amiin Sëñ Blaat moo ko mosoon wax bu fekkee ne fàttewu leen ko. waaye nag cantam googa ca Mayomba mooy cant ak wéetaay ga cant ak santale leen gi santale leen magi nag mooy cant gi nga xam ne moom la ñuy def noonu. moo waral li rabbi shukuri baada amdi ma rida ala xayri dikrin lissamawati qad sa'at li rabbi shukuri بالكتاب الذي كفى أسن قائدا لي ما دعاني لنفسي قد هداني إلهي بالذي قادني لأو عليه سلام من كفى كلي الوقت أتاني من العلام علم مسحأ ولست ألاقي كل مفد إلى نكت نويت شكر الله بالقت أسمنا بمدء الذي كلي بي في قد وكت نبي رسول ليس يرضي إمادئ بأشعاره إلا وأوفى بما وعد إلى المصطفى وجهت مدئي مهاجرا لربي بي من الخرابات والبعد لربي وللمختار آجرت باطنا ولي ساق أسبابا كما ساق للوتد boo seetloo ilaahi adaani ilaahi billasi qaadani la u seetlu ataani min al allaami ilmun musaa'un waay kon nawaytu shukurallahi bil qatti asmunan war na caa mën a topp liyen xaadama lixtiira min xayri kulfatin wa anni mahadurri wali yuxlidu raqat hadiyatu amda'i liman jaada bil muna wa bil yawmi yunsini umuri kasabiqat umusi kasabiqat ba'ijun karimun lam yakun qattu fil wara mimma siluhu li saaxama tayyabal xalat salatun wa taslimun ma'al yumni sarmadan alal mustafa man duna ul aslu wal walat boo xoolee xasida googu ni ko sëriñ bi tërale lim ci may yi nga xam ne moom la ko ci boroomam may yépp ba eggal junj ci cant gu ko war goo xam ne def na ko ci xalimaam junj ci cant gu ko war goo xam ne def na ko ci ludul xalima da nga xam cosaanal cant gi fan la jógee waaye nag ba loola jàllee sëriñ bi wéy ca bam duggee ca gaal ga ak lam ca fekk sëriñ bi nee na walamma makastu fi dalika alfulki almash'uni wa duna imtihaani yawma isin fitanun kulli mamhuun li kawni xaarijan min ahli wa ixwaani wa duyuri nee na ba ma duggee ca gaal ga gu fees ga te natt yooye ñu ma fay teg yeneen nattu ak yeneen fitna yu mën a doon rek suufe na ko nattu boo ko nattaleen rek nattu yañ ma fay teg moo ko tiim ngir lan li kaw ni xaarijan min ahli wa ixwaani wa duyuri li waj iman yajuudu lii fii kulli mawdi'in makastu fii bil xuyuur nee na dara taxut nag natt yooyu ñu di ma ko teg suufeel yooyu ñu di ma ko def yëjj yooyu ñu di ma ko def lu dul ni dama nekk ku ñu génne ci waa këram génne ko ci ay mbokkam génne ko ci ay këram waaye génn googa nag ngir jëmmi ki nga xam ne moo may ci bépp barab bu ma mën a nekk wépp yiw jëmmam mu yàlla moo tax ñu génne ma waaye du leneen ena saara alu a yaduruna hawli wa yataajabuna min fi'li wa qawli falama nazara saahibu safinati fi lkitabi allazi ba'asa bihi ilay il amir aasani min bi qadri asamati saati wa min kulli zalimin sul umur ghadiba ghadaban shadidan
nee na ba loola amee nag waa gaal ga ñëw di ma wër di xool di ma yëjji di ma sabote di ma reetaan di ma suufeel nee na ca jooja jamono rek capitaine gaal ga nga xam ne moom lañ ma booleel ma nga yor aw këyit wu ko tubaab ba jox di ko jàng waaye nee na ba mu jàngee këyit wa ba noppi daal dafa mer moo xam ne mii daa mel ni musi su ko mer ghadiba ghadaban shadidan wa ana isa isin aqulu qawlan sadidan nee na tubaab ba daal ba mu jàngee këyit wa ba noppi dafa mer te nee na man booba maa ngi way maa ngi taalif samay tagg yonent bi di wax ji jub mu ne wa bi sababi ma raa fi kitaabin salikal amir alladi kafani sul umur amara bi ixraaji mataa'i min al bayti alladi kuntu fii baadama wajadtu fii kullama unaalika astafii ne tubaab bi ba mu xoolee ba gis la nga xam ne moom lañ ko ci bindal wax ko ci man ci ay yàq ak i ñaaw téef mu mer mu mag daal di ne génne leen ko nee nañu daal di may génne ci néeg ba ma nekkoon te nag néeg boobu nag lépp lu ma soxla ma nga woon ci biir ñu génne samay gaal ak samay tiire yóbbu ma ci barab boo xam ne maa ko dee ñoo yem axrajuni wal mataa min salikal bayti ila mawdi in sirtu fii mislal mayiti li xurbati wa li firaqi kullama kuntu aarifu sëriñ bi nee na ñu génne ma foofa sànni ma ca ndetti ca dengleer ba ca biir gaal ga boole maag samay bagage nga xam ne ba ma fa nekkee daal maa ko dee yem ci seen biir ngir lan ngir sama tuburanke ak itam tàqoo goo xam ne tàqalikoo naa ko képp ku ma xamoon ak lépp lu ma xamoon wa kullu waahidin yaatiini wa yastasiu wa yansarifu nee na ku ñëw rek jóge ci sa néeg ci gaal gi dikk da nga may yëjji sabote ma ŋàññ ma demaat toog am na nag ay xam nga gaal yi dañuy yóbbaale ay bagage ak ay jur ak lépp ca jooja jamono ndax ay bateau yu mag lañ doon mu ne am na nag benn tóoro benn yëkk boo xam ne ñu ngi ko bàyyi woon ci ndaan dafay fay googu ci biir gaal gi muy taxawaalu nee na daal ba loolu amee yëkk wa daal dina bëri dét daal di may dëgmal si narma daan waaye nee na daal ba mu ñëwee di curpi di dikk ñëpp di reetaan di ko tàccu yëkk bi daal daa jekki-jekki rek ne fër dem yoonam moom daal kenn xamul lu koy bu waaye noonu la daal di ne noonu la mel ni boroomi laaf daal génn gaal gi nii di ko séen muy dem ba gisatuñ ko mu mel ni dafa am ay laaf waaye loolu lépp nag mi ngi ko def ci ndigalal yàlla mi nga xam ne mooy fayul ku ñu tooñ nee na fa sakartulaa unaalika ma daal di fay sant yàlla ndax bu ko nag wari ñaanu nag gaalam yooye mu yenoog téeréem ya daaneel ko ci biir ndeefi nag yooyee ak poto ya kon du rafet nee na foofa nekk naa fa ay fan te man bu may julli damay taxaw ndax fi may war a sukk mun ma fay sukk ndax daa tilim daa tax dafa am ay ndeefi nag ak ay ndox ak ay lu kenn xamut nee na ma jekki-jekki rek boroom gaal gi dikk mel ni yonent bi boroom Madina moo ko tàggat mu daal di ñëw ne ma anta maslum yow mi ni ma la gisee dañ laa tooñ yow tooñoo kenn wa ataani tabibu umul musamma bi docteur wa ana isa isin maqurun mazlumun mastur nee na docteur ba ca gaal ga dikkal ma te booba man ku ñu not laa ku ñu tooñ laa
ba noppi te sama tooñ nëbbu maanaam mënumaa wax ba kenn nangul ma dégg li ne dañ maa tooñ wa qaala lii ana uhibbuk wa uyinu kula awnin nee na docteur ba ne ma man ku la bëgg laa te dinaa la dimbale lépp ndimmal waaye loolu nag da koo def ci tàggat gu ko yàlla buur bi subhanahu wa taala tàggat nee na mu daal di may yóbbu ca néeg ya gën ca biir bato ba ma di ko sant yàlla mi nga xam ne mooy borom may yi nga xam ne lépp lu ko soob mu defal ko soob ca nam ko soobee nee na ba loolu jàllee rek nee na mu gis benn waxambaane wu chrétien wu ñëw yàlla def nag mu bëgg ko lool daal di ko ne man maay sab taalibe lépp loo soxla rek maa la koy defal ci biir gaal gi feek maa ngi fi ak yow nee na booba nag laa daal di xam ne laa xam secret bi yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaab nee na ma sax ca néeg booba di tudd yàlla di ko sant di ko jaamu guddi ak bëccëg ba nee na ñu génn ca gaal googee nga xam ne nee na man ba ma ca wàccee kenn yéegaatu ca noonu mu continuer la doxee ci biir géej ànd ak ña ko yoroon ba far diig léegi nag ci biir yoon wi dafa am benn île bu nekk ci côté dëkk boobu ñu ko Conakry sëriñ bi nettali na fa loo xam ne xew na fa mu wax ne tatimmatun fi sikri baadi ma waqa ali fi tilka safina mu ne xaaral ma mottali ci wax leen lenn lu bokk ci la ma xewle ca biir gaal googa nee na awalu ma waqa ali baada xuruji min Dakar alati xarajtu min bayti alqabii bil askar mulaqaati inda aljasirati almusamma bi Conakry waidan mimman la yatuubu ila llahi tabaraka wa taala wala yatrukul manakir nee na ba ma jógee Dakar ci néeg bu doy waar boobee ba egg Conakry nee na daje naa fa ak koo xam ne du tuubi bakkaar te du bàyyi lu bon nee na waa ji ñëw gis ma yor ab téereb alxuraan ci sama loxo mu ne ma sëriñ bi abal ma téere bi loolu nga yor ci sa loxo ci téere bi joxu ko téere bi yëpp ab jukki la te nee na moom ab nasaraan la nee na ma daal di jël jukki ba ma yore woon ne ko jabb cab loxoom nee na mu daal di ci xool waaye la mu njëkk a gis ci alxuraan ja ca nekk mooy bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima lilladina yattaqisuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin yabtaxuuna indahum alissata fa inna alissata lillahi jamian wa qad nusira alaykum fi lkitab an iza samitumu ayatullahi yukfar biha wa yustasau biha fala taqadu maahum ata yaqudu fi hadisin gayrihi innakum isan mislahum inna allaha jamiu almunafiqina walkafirina fi jahannama jamia alladina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fatun min allahi qalu alam nakun maakum wa in kana lilkafirina nasibun qalu alam nastawis alaykum wa namnakum min almuminin fallahu yaxkumu baynakum yawma alqiyamati wala naj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila léegi nag nee na ba mu jàngee beeg si foofu ma daal di xam ne léegi wala naj'ala allahu lilkafirina moom moo ko moom alal muminina sabilan man maa ko moom nee na ma daal di xam ne mujj ak aaya bi moom man maa moom mujj gi ci baat moom la ca topp ca gannaaw moom wala naj'ala allahu lilkafirina man maa moom alal muminina sabilan
nee na nag boobu la waa ji daal di taxaw nee na ma daal di xam ne wax ji de fi mu teere genn wàll gu mujj gi maa ko moom waaye la ca topp la jiitu yow yaa ko moom waaye nee na tërul mu di ma sabote que yi jiddaloo ma sab téere nee na bañ jógee ca jotaay booba nee na daf ma dikkal benn waay boo xam ne ma nga bokk ca waa dëkk booba di Conakry di nit ku baax di nit ku ñu tànn ndax rafet njortu gam rafetoon njortu ci man mu ne ma dama bëgg nga dénk ma ginnaaw boobu ma joxe addiya teral ma ci mboolem xeeti teraanga yi mu man nee na bam ne dama bëgg nga dénk ma dama ko ne al ulumu nafia kulla fi la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko mbooleem xam-xam yi am njariñ ci diine islam yépp yàlla mi ngi ko boole ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma daal di ko koy firil nag mi ngi toog ma daal di koy bindal bayit yi jox ko daal di koy firil ba mu leer lan la ko sëriñ bi bindaloon da ko bindaloon ne fa kullu si tawajju in li xayri man la ul umuru wal baraya fi zaman falaysa da tawajju in li faida wa nafsuhu li baabi naarin qaida wa man tawajja'a lahu bi xayri ma ata bi'i man istafa mukarrama sayyidina muhammadin sallallahu ala fi alihi wa sahbihi fi ali wa sahbi fi alihi wa sahbi man abda'u la fa abadan la yahtawi khayra nadam yabu bin naari wa salatil qadam nee na ba ma ko jàngalee laa ilaha illallah ak la ca biir mook Muhammadu rasulullah ba noppi nag ma bindal ko bayit yi nag na nga ko jàng di ko fàttalikoo nee na bayit ya ma ko bindal mooy képp koo xam ne kii danga jublu ci keneen ku dul ci yàlla mi nga xam ne mooy borom mbir yi di borom mbindeef yi di borom jamono yi ne la wóor ne yow la nga jublu amut njariñ te itam na la wóor ne sa bakkan nag lay womat jëmale safara képp koo xam ne dangaa jublu ci kenn ku dul ci yàlla mi borom mbir yi di borom mbindeef yi di borom jamono yi na la wóor ne la nga jublu amut njariñ te na la wóor ne loole nga jublu sa womat dana la ca bakkan sa bakkan dana la ci womat ba tàbbal la safara mu tegal ko ca ne ko waman tawajja ala bi xayri ma ata bi i man istafa mukarrama sayidina muhammadin salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula fa abadan la yatawi xayra nadam yabu bi naari wa sallatil qadam mu tegal ko ca ne ko waaye maa ngi lay xamal ne képp ku bëgg a jublu yàlla sa boroom itam te jublu woo ko ci sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam roy ca na la wóor ne lu mu yàgg-yàgg ci rëccu ngay mujj te alko ak tàbbi safara ak tarxis ca kaw siraat moo la cay fekk mbaa dégg nga li sëriñ Tuubaa wax sëriñ bi daa wax ne képp kuy jublu te jubluwoo ci yàlla mi borom mbindeef yi di borom mbir yi di borom jamono yi na la wóor ne la nga jëm amul njariñ te sa bakkan dana la womat ba tàbbal la safara mu ne ko waaw mu ne ko waaye maa ngi lay xamal ne képp ku bëgg a jublu ci yàlla suñu borom te jubluwoo ci roy yonent bi nga xam ne moom la ñu yónni na la wóor ne di nga alku te doo am lu dul réccu te itam booy jéggi siraat da ngay tarxis tàbbi jahannama kon li sëriñ bi sampal taalibim boobu ci Conakry mooy yàlla rek ak yonent bi rek fi ne leen néew fi mu ne fa la maa bayyantu la maana laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag tibyaanan shaafiyan fi majlisin saaqali fi mawaibuhu man fi shay'in maa leen yushaarak nee na ba ma ko leeralee nag maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba eggal leeral gu ne nañ ñi ca place ba
nee na yàlla wommatal na ma fa nag may yoo xam ne ca loola ma ko doon jàngal may yoo xam ne bokkuma ko kenn ba loola amee itam nee na waaja daal di sant yàlla daal di delluwaat bàyyi ma ca gaal ga kon waaje ca dëkk ba la jógee woon fekk ko ca gaal ga ca bagage yu bari ya ndax dafa ne wala ja mu daal di wax ne rajaa ilal jasirati wa tarakani fi safinati saatil amtiatil kasirati ba mu ko jàngalee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba noppi booba la delluwaat nag ca dëkk ba bàyyi ko ca gaal ga kon gaal ga dafa taxawoon ca biir waax ba ca Conakry waaye sëriñ bi wàcculoon dugg ca biir waaye nit a ko fekkoon ca biir gaal ga ca jamono ja ñuy wax ñoom ñaar foofu la ñuy yem tey ci yóbbalab màggal boo liggéey buñ jël si fi la ñuy dale